ci njare diggante boobu la jóge waaw mu nga gën a jamono nag dëkk bu ñuy wax Turik Atumaan ñu bari sax dañuy wax njade waaye Turik Atumaan la gën a jamono ndax de fiche de renseignement yi tubaab yi andi loolu moo ca ne waaw loolu nag mooy càllal ak Cheikh Ibra tubarkalla jërëjëf mbokk yi yéen ñi ñuy soog a dab tey ñu dalal fii sëñ Ndiaga Diop ngir ñu war a waxtaane Cheikh Ibrahima Fall dégg ngeen ni mu tënkalee càllalaam waaye li ci itteel rek dégg ngeen fi mu koy indi ni mu demee ba ci Seydina Omar mën na noo tàmbale foofu laaj yi sax sëñ Ndiaga am na ñu bari ñu koy wax loolu it ñu leeral ko mais Seydina Omar bi muy dugg ci lislaam fanweer ak juróom-ñeent la fekkoon wax nañ ñenn nit ñi nga xam ne seen gëstut wax nañ layal nañ lool ci Cheikh Ibra mën nañ ci àndiwaat yeneen leeral. waaw kay xam nga loolu bari na wax ji yaatu na waaye nag am na ci lu bari loo xamante ne la xam nga histoire dafa baaxoo am woroo ndax Cheikh Ibra ñeen fukkeelu taalibe bi ñu wax ne moom la sëñ Omar Diop mooy ñeen fukkeelu taalibe bi sëñ Tuubaa di Seydina Omar mu njëkk ma sëñ Omar Diop nii ci Mbàkke te sëñ Tuubaa bindal ko xasida googu ñuy wax Miftaahul Xuyuub téere boobu fii jawaabi xillinaa Omar Diop sëñ Omar Diop mooy ñeen fukkeel Cheikh Ibra du ñeen fukkeel waaw loolu moom mooy li nga xam ne moo nekk ba tax na ñu bari sax ñu ngi koy wax ci seenu xër rek waaye ñeen fukkeelu taalibe bi sëñ Tuubaa moom sëñ Omar Diop la te sëñ Omar Njuga Xari la tuddoon bi mu ñëwee sëñ bi ne ko noo tudd mu ne ko Njuga Xari mu ne ko Omar kon defe naa ne ñeent fukkeel boobu ñuy wax ñu bari nag wax nañ ko ba nga xam ne yaatu na lool waaye li gën a wér mooy moom du ñeent fukkeelu taalibe waaw waaye nag doxinu Seydina Omar wu mu yor ak melo wu mu yor ak donn bi mu ko donn ci sayir ak ci baatin ak njàmbaar gi ak pas bi nga xam ne moom la am ci la muy wane mu jaral ko bakkanam jaral ko bakkanu ñeneen ñi looloo tax ñu bari màndaxe ko ba àgg foofu waaw kay loolu xam naa ne gis naa ci yan la yoo xamante ni moo xam naa loolu bokk na ci ni nga koy waxee noonu mooy Seydina Muhammad bi ñu waxee ne kenn ci yéen nga moom du mat lu dul maa ko gënal ndeyam gënal ko baayam Seydina Omar ne ko yaa ma gënal sama ndey gënal ma sama baay ba mu des man yonent bi baamtu ko ne ko du kenn ci yéen nga moom du mat lu dul maa ko gënal ndeyam ak baayam mu ne ko yaa ma gënal sama ndey gënal ma sama baay loolu nag dafa mel ni Cheikh Ibra loolu la suy ci sëñ Tuubaa ci diggante boobu sëñ bi woote ñu bëggoon a xam Cheikh Ibra nag kañ la tàbbi ci loxoy sëñ bi nan la def ba gis sëñ Tuubaa loolu tamit lu mat a wax la ndax man dama nekkoon ak mag ñoo xam ne Cheikh Ibra da leen yar ñuy wax ne ma lii ma lay wax Cheikh Ibra ko wax ma dégg ko Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi ca Ngaay dama daa dem ci moom di ko laaj mu ne ma mag Sëriñ Asan nafa am allah yu barakaatihi ñoo bokk genn guddi gën a ganee jamono Cheikh Ndiaye daa bàyyi ku ne xam na ko moom moo ma daan wax ne ma Cheikh Ibra lañ ma tudde moo ma yar moo ma daan wax nag ñu Cheikh Ibra ñëwee ci loxol sëriñ bi loolu xam nga lu jafe la da xise yi nag dañuy wute waaye la ma jële ca moom daal lii la waaw nga xam ne Cheikh Ibra boo ko dee seet histoire bu gudd la ndax maam Saliou Fall rakkam bu mu bokkal ndey ak baay ñu bokk maam Seyna bu Njaay maam Saliou wax histoire Cheikh Ibra te waxoo ko umpale Cheikh Ibra la ndax moom ci boppam leeru sëriñ bi maam Saliou la jëkk a feeñu ci Cheikh Ibra ci sayir nii ci àdduna ndax buñ mosaan bokk nekk maam Saliou day yeewu ne ko sa sëriñ bi de gis naa bu ñu nekkee ci tool yi mu topp ñu leeram dina topp gis naa buñ duggee ci nit bi léeg-léeg fi lay fanaan gis naa tamit léeg-léeg ñu jëm fi barab ma séen ko mu ne fa ñu agsi fekk ko fa fi mu nekk nii nag dafa jot ci nga dem toppi ko booba bu ko defee nag Cheikh Ibra ne ko ban màndarga laay am ci ne mu ngi fii ñëw Cheikh Ibra sax xam na lépp waaye lu nekk dafa am fu ko suñu borom di jaarale mu ne ko néeg bii ñuy tëdd dana fii ñëw guddi xam nga lu nekk daa am fu muy tàmbale Cheikh Ibra ne ko bu fi ñëwatee na nga këpp tànk bi mu ne ko nan lay këppee tànk koo xam ne buy dugg doo ko gis buy génn doo ko gis mu ne ko loolu mooy kéemaanam maanaam fu mu dugg bàyyi fa mandarga te xam nga loolu ko am baatin te xam sëñ Tuubaa xam nga dee Cheikh Ibra wax na dëgg sëñ Tuubaa fu mu dugg bu fa génnee boo fa duggee di nga xam ne duggoon na fa waaw ndax am na koo xam ne kii wax na ne ñëw na di siyaare kenn ci seexi sëñ Tuubaa yi
ne ko mu ne ko lu fiy xeeñ mu ne ko palmaana fiy xeeñ mu ne ko biig moom la sëñ Tuubaa soloon bi mu ñëwee fii te boobu fekk na sëñ bi làqu ci sayir waaw nga xam ne jeexital gi muy jeexital ci nit noonu lay jeexitale ci barab loolu man defe naa sëñ Saliou doo la ko jàngal sëñ bi moom maanaam kaaynaat yi li yàlla bind yëpp lu ci nekk da ci yëpp moom sibxatallah amoon ahsanu minallaahi sibxatan wa nahnu lahu aabiduun loolu nit ñi xamuñu ni sëñ Tuubaa la suñ borom di wax ko waaw suubug suñ borom mooy sëñ Tuubaa waaw bu ko defee nag Cheikh Ibra nag foofu la ko waxee loolu sëñ maam Saliou nag gis sëriñ bi leeram ni cëpp ci néeg bi mu dëpp ko ba Cheikh Ibra xëyee la gis tànk bi ne ko moom la mujj gi nag Cheikh Ibra daal di wul dem mu seeti sëriñ bi mu xaw a diital maam Saliou na ko demal toppi ko wala ma dem toppi ko te bu ma ko topp jee bu ma ñëwee maay doon sa kilifa te moom maa doon sa kilifa waaw ndax Cheikh Ibra kat nee na te ku ne xam na ne aw man kaana mayitan fa ahyaynaa lahu wa ja'alnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman masaluhu fi zulumaatin laysa bi xaarijin minhaa kazaalika zuyyina lil kaafiriina maa kaanuu ya'maluun aaya bu doy waar a ngoog sëñ bi waaw aaya boobu nga gis noonu ñu bari nee nañ mooy sakkare Faatiha sax aw man kaana mayitan loolee nag Cheikh Ibra da caa wax lu bari dunduk Cheikh Ibra nekk noonu aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu moo tax mu wax ne ñu yàlla bind maa ci ëppi xabru te loolu du dara ci yàlla mais dëkk bu ne suul nañ ma fa ku ne jur na ma mel naa nu ne xeet wu ne jaar naa ci te dinañ ci ñëw sax ci li waral yoonu Baay Faal duñ julli duñu woor Sëñ Tuubaa du ne kenn du julli bul woor du ko wax kenn du ko digal kenn na leer ñëpp Cheikh Ibra la sunu borom fayee loolu ci baaxu sëriñ bi loolu danañ ci waxtaan ci kanam waaw léegi nag bi nga xamante ne bii nag jóg na nag di wëri sëriñ bi loolu sëñ Moussa Ka nettali na ci lu bare waaye nag Baye Cheikh Ndiaye Daabay nettali na ma ne ma bi mu koy wër dem na fu ne loolu nag liñ ci jublu bu fekkente ne borom xel mu gàtt la danoon waaw ginnaaw moom ca démb ca suñ borom la waxee ak sëriñ bi kon lu mu koy wëre fekk na Cheikh Ibra dundam yëpp damay wax ne problème politique yi ñu nekke ak coono bi ñu nekke wallahi al azim bi ñëpp dellu woon ci melam Sénégal naat ba faw te dinaa wax li tax doona ko nga laaj ma inshallah sëñ Touba daf ko fi def mu nekk modèle du modèle ci taalibe kese ak ñu ñu topp sëñ bi sëñ Touba da ko def mu nekk modèle boo xam ne réussite économique ak réussite politique ak philosophie boo xamante ne bi ku la gis xam ne africain nii la war a mel Cheikh Ibra ko jëkk a wane te maanaam amul lenn luy doxal nit ci àdduna te jëkku ci nasaraan wane ko kon nag loolu danañ ci waxtaan ndax loolu tamit mooy waxtaanu tey waaw dañu xam ne coow li bari na wax ji bari na gis nga li ñuy jàmbat jëpp waaw léegi nag mu daal di nag tàggoo wër gi mu ko doon wër nag laa lay wax ne du wër goo xamante ne gi wër gu ñàkk xam la wër gu wane ne lépp lu nit bëgg faw nga sonn ci bu dee lu baax waaye lii nit ñi bëgg léegi nga xam ne tey ji moo xew ci yoonu mu rek bëgg di dund ci baaxu Sëñ Tuubaa ak barkeb Sëñ Tuubaa te doo defal dara sëriñ bi loolu moo waral loolu nga gis muy wër noonu loolu la gis nga mu dem na fu bari gis nga bi mu laata ñëw ci sëñ bi dégg daana yëkkati tànkam bi Baye Cheikh Ndiamane daana yëkkati tànkam bi ñu gis ci ay mu ne doom bi ma laata ñëw ci Sëñ Tuubaa di guddi guni gën jaa ñëw daana julli téeméeri rek te alxuraan laa daan naafila waaye nag booba jamono di sama naafila doom Baye Cheikh Ndiamane ma ko wax ne ma wuute na ak seen naafila yi ndax man xanaa xamuloon ne fu ma nee allahu akbar rek moo tax jullit Cheikh Ibra ku ci wax xamoo li ngay wax ne fu ma nee allahu akbar yàlla may na ma man Yoro Fall wala yi dee ak yi dund yëpp yàlla da leen di dekkal ñu ñëw tiim ma di riir rek ne allahu akbar fu ma ko waxee wala yi dund ak yi dee xanaa xamoo looloo tax ñu tudde ko sooroor bi sëñ Fall yu dund xamal nga loolu yooyu yëpp maa ngi ci bëggoon dégg inshallah maanaam cër bi mu am ci julli ku yàlla bind amoo ko ku dul Serigne Touba Serigne Touba nag dama ko boolewul ci wax ji moom Serigne Touba man ay mbiram nit ñi ci sori waaye man xam naa ne Serigne Touba du Serigne te loolu Serigne Saliou foofu ma wax ko Serigne Touba du Serigne borom la malaka nii lay wax
malakan yi nag xam nga baat bi malakan yi ab sëriñ du ko wax demal wóoral ma bi àdduna sosoo ba léegi baatu malakan yi ku ko ñu nee wax benn baat boobu nee ma rek gis naa ko ci téere bi malakan yi maaliku kulli jaamia wa kullu masjidin min al majaamia malakan yi dunya wa uxra allaahu tafsir laa ilaha illa allah malakan yi dunya wa uxra samadu maa indahu li yaxtaarahu muhammadu waaw malakan yi kan moo ko ñemee wax waxaa ba léegi yooyu yëpp baax na waaye malakan yi waaw zimaamu zawil islaami fiiha fa man ada mu kuusi fi dunya zill ma al jazi ca xasida laxat jaakum waaw léegi nag mu daal di dégg nga sëñ Moussa Ka ne mos nay xibaar ak njébbalu day wax ne yàlla ne ko moom moo ko ne Bàmba moo la moom raase ko raas nit lu mu bëgg ci lu baax da koy raas da koy wër lu baax kenn du toog mu fekk si la raase ko jox ko say pexe léegi nag loolu moo amul woon maanaam fekk nit jël sa pexe yëpp jox ko mu jox la yàlla te loolu dinañ ci ñëw léegi nag mu daal di nag bàyyi ko fa mu dëkk bari na histoire bu bari bu ca am ndax waa Njare dañ daan ndeysaan bi Maam Saliou Fall làmmiñ ñu dafa xawoon a lu daanaka dafa mel ni wax ji leerul woon Cheikh Ibra booba jamono xamuñu luy tarbiya sëñ bi xamuñu ko de booba nag xamuñu loolu njàng lañu xam fa mu bàyyi ko ak di woote démb Cheikh Ibra nag daal di tàggoo nag di wëri sëriñ yi booba dañoo gone yi ci dëkk bi dañ leen waxoon mu aw woy mag ñi di ko wax xam nga dañ ne gone naar bu ndaw lu mu wax ci berkel la bala ko dégg dañ daan tëgg naan yolom géñoo maam Seyni bu Njaay la ñuy wax de yolom géñoo xam nga la yolom géño ñu ne dafa jur maam Saliou muy ab lu kon amul njëriñ mu jur Cheikh Ibra mu di ab dof dem toppi moroomu jaamam naan dafa bàmba ji boobu baatu murit xamuñu ko diw dafay bàmba ji la ñuy wax xam nga loolu ci ànd mooy sëñ Tuubaa lu mu dàq la loolu danañ ci wax lu tax mën a muridullaahi moo tax ay bambisme ak yooyu yëpp jarul di wax ndax sëñ Tuubaa bëggul loolu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee dafa fekk Jésus Christ ñu ko yaakaar ñu leen di woowee Christ chrétien ndax Christ kon turam a ngi ci ni ñu woowee waa këram confucianisme la ñuy wax ku ci mën a woote dara rek sa tur ngay jël ñu koy woowee sa waa kër waaye doo jël turu suñu borom Seydina Muhammad bi mu ñëwee ba tey boo xoolee téere yi tubaab yi Muhammadan ngay gis ñu tuddee waaw jullit yi waaye al islam la wax moom sëñ tubaab bi mu ñëwee ñu naan dafa Bàmba ji ñu ne am muridullah waaw Cheikh Ibra nag daal di waaj nag daal di tàmbale nag di ko wër bu ñu koy wëri tamit ba defe ne da ko wër ci wër nii rek di ko seet ci gox yi da ko doon seet ci baatin xam nga seet mënta ñàkk ndax gis nga ne sëñ Tuubaa takk Tuubaa bi da ko doon seet kan seet mënul ñàkk waaw ndax suñu borom ñun nanguwut loolu waaw léegi nag mu daal di waaj nag fas yéene nag Baye Cheikh Ndiaye Dabaye nee na ma nag jaar na fu bari waaw waaye ki mu mujj jaar Baye Cheikh nee na ma fa mu demee tamit li mu waxante woon ak sëriñ bi lay tàmbali jaar na fu bari nag jaar na ci sëriñ su bari waaye fu mu dem rek nee na bu ma xoolee rek gis na kii du sëñ Bamba ndax sëñ Bamba daa am lu ñu waxante woon daf ma waxoon ne ma maanaam bu dem ak jamono ni may xam ne sama doomu jigéen yëpp waliyu lañu ñu góor ñëpp waliyu lañu bés boo gisee koo xam ne kii jur na kenn koo xam ne bokkul ci awliyaa yi rek du man nee na bokkoon na ci yooyu mandarga doy na waxtaan mënoon nañ ko waxtaane fii waxoon na ko lu bari nag waxoon na ko tamit ne ko barab bu ma ne barab bu ma ne bu ma jógee barab boobu dootul muróog barab ba dana soppi ko te dootul muróog barab yi ko wër ku ma noppi ci yow dootoo bokk ak ñi nga bàyyi ko te foo jëmi doon muróog ñooña waaw yu bari na yóbbu ko waxoon daal waaw léegi nag moo tax nag
Cheikh Ibra bi ko wër ci gàttal ba bi ko sëñ Maxtaar Touré ak sëñ Adama Gueye rombee ci xam nga waxtaan wi day gàtt ndax buñ ko bëggee détaillé day waar mu daal di nee na ci kaw Baye Cheikh Ndiaye Dabaye nee na ma nee na ci kaw néeg bi laa nekk di takk ab néeg di takkal trésorier ab néeg sëñ Maxtaar Touré romb ma ak sëñ Adama Gueye nee na ma siin ci ñoom leer gi sëñ Bamba waxoon na ne ma ku ànd ak man it dafa bokk ci mandarga yi ku ànd ak man maanaam leer gi day fees ci yaramam day mel ni jigéenu biir waaw nee na noonu la leer gi feese ci moom nee na nag mu siin leen gis ko nag Cheikh Ibrahima nee na ca tuj ba laa ci peyloo loolu la ma bàyyi sa njaay daa bay nekk nii ne ma li ma lay wax ni njaga lan nañu Cheikh Ibrahima sama nopp xam naa ne nag dama bari ay wax waaye man de noonu laa ko jëlee nag ci bàyyi Cheikh waaw moo ma ko nettali ca ngaay nee na mu daal di leen wax ne leen kon dama bëgg ànd ak yéen dem ci ca ka ngeen jóge ñu ne ko nag dañ ma yónni buñ dëppee mu ne bu fekk ma tàggu sama sëriñ ci gàttal defe naa nettali naa ko ci ndar bi waaw ca noonu nag la ànd ak ñoom li tax nga xam ne njëbbal dafa kawe lépp Cheikh Ibra bi mu àndaateeg ñoom nee na booba maa ngi topp seen ginnaaw waaye tànk bu ma séq kanu tàkk ci aras malayka yi ñoom tàmbale di màggal di feet gis gi ñu gis sëñ Bamba ndax xam nañ ne bu ma ko gisee lépp defaru ndax sëñ Tuubaa mënta wan nit ñi ñu koy toppe xam nga Cheikh Moustapha Mbacké dafa am allahu barakaati yi nee na as gor mënta wax morom mi def na nii mais gor ni moom moo koy wax nan ko def nii dañ nga wax bu baax bu ko defee mu xam ne kii gor la lu mu nangoo dafay ma war naa ko nangu moo tax sëñ bi tànn Cheikh Ibra ci gor yi waaw loolu nag moo ko àndi mu wër sëñ bi ba àgg Mbàkke Kajoor bu mu agsee Mbàkke Kajoor it la ca xew yëpp daanaka buñ àggee ci war koo laaj rek ñu wax liñ ci xam insha allah waaw jërëjëf kon sëñ bi am na lu ci war a dolli tam waaw xam naa yaakaar am na lu ci bëgg ñu dolli ko ci ñaari baat ñu leer ko tudd nga ci wax ne ko ba mu yor sama doomu jigéen ak ñëpp wàllu bi la ñuy doon wala kii yooyu ndax foofu jonjoo naa ak loolu ba xam mandarga mi ni xam nga xam ki nit kii loolu comme ni mu bëgg a leer xam naa am na foo ko leer waaye dama bëgg nga leeralaat ko beneen bi ci desit mooy bi ñuy tàggu sëriñam boobu wax jëm ko waxoon ak yooyu waaw Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi ma ko nettali nee na bi ma duggee di tàggu saf sëriñ ne ko damaa gis feneen fu ma mën a jëm lii la ma wax de feneen fu ma mën a jëm ñi nga nag daanaka ñun waxi wala sax war nañ ko jàng ci Cheikh Ibra wax muy jëriñ nit damaa gis feneen fu ma mën a jëm nee na mu ne ko Yoro Fall te ngaa toog fii ku fi mës a jóge da ngay dellu doon tànneef ci say bokk waaye fii kenn du fi jóge di dellu feneen dafa wuti lu baax maanaam daal masalan daal booba moom jàpp na ne lu baax ci moom la yem Cheikh Ibra ne ko du dangaa xëyoon gis na gis nga loolu day war ne ab murit li jëkk ci moom mooy fulla murit day am fulla gis nga fa mu nekk gisu fa lu baax daf fay jóge léegi xam nga bari toog ci jamono ji da ngay toog fi barab naan sant yoo ma fi bàyyi wala bàyyam laa toppoon wala sama doomi ndeya wala sama doom bàjjen la mun moo ko fee ba xam nga kon jébbalu Cheikh Ibra rek dafa day émission mën nañ ko topp noonu di ko teg par benn mu daal di koy ne du dangaa xëy ni gis ma mu ne waaw Baye Cheikh Ndiaye daal moo ko daan nekk naan sama wàjji am fulla mu ne ko waaw mu ne ko ma xëy ne la maa ngi dem nee na mu ne ko waaw mu ne kon ñaanal ma nee na sëriñ ba jéppi ma ba ñaanu njéppite la ma ñaanal te Cheikh Ibrahima nee na ñaanu njéppite ndekee ismulaay lansam la nee na yàlla tàbbi na ci biir ñaan ga ndax ñaan bu ñu mas a ñaanal ni sama ñaan googoo ci gën ñaa ndax nee na boobu bu la nit masaa jéppi te bëgg la ko woon danaan laa waaw baax na ko jublu yàlla na fi yàlla jublu nee na sëñ bi ne ma noonu la ma ñaanale bi waaw baax na ginnaaw da ngay dem foo jublu yàlla na fa yàlla jublu Cheikh Ibrahima nee na ndekki tax moom ñaanam nga dafa nangu fa la jëm fa la yiwu yàlla yëpp daje waxul ne yiwu yàlla dafay jublu yiwu yàlla yëpp fa la daje la wax sëñ Bamba ni sëñ Bamba nee na fa ma jëm ndekete ñaanam nga ñaan bu ñu mas a ñaan googoo ci gën a nangu te loolu dem nañ ba xam ne yiwu yàlla yëpp ndax sëñ Tuubaa nee na ya ummuni ridwaana min kulli wijhati fu ngërëm ni ci àdduna rek ñuy sunam waaw
waaw dem na ba sëñ bind ko tey sëñ ba loolu la ko waxoon waaw léegi nag doom yi maanaam nee na sëriñ boobu ma demoon gis naa doomam yëpp di ay nit yàlla waaye neen ba ma gisee benn doomam bu jigéen bokk ci ñu baax ñi saalixaat yi te du wàllu laa xam ne du sëñ Bàmba nee na doom bu jigéen doomu sëñ Tuubaa ndax xam nga sëñ Basum sëñ Baara sama wëllëre sama sëriñ sama xarit sëñ Bas Maguette Lo yàlla na ko fi yàlla yàggal ak Cheikh Sidil Muxtaar ku bëgg Cheikh Ibrahima ku yor melo woo xam ne Cheikh Ibrahima doy na kéemaan waaye loolu nag jombul waaw sëñ Bas daf moo waxoon ne ma Cheikh Ibrahima ma ne ko waaw mu ne moom mooy sama royuwaay Cheikh Ibrahima rek laa def muy sama royukaay waaw sëñ Bas moomu nag am na lu mu nettali ci mbirum sëriñ bi ci mbirum Cheikh Ibra te xam naa ne loolu mun demee ba ci kanam dinaa ko nettali wala sax daf naa wax ne Cheikh Mouhamadul Bachir dafa am na allahu bi barakaatihi nee na naa ko laaj ne ko ndax sëtu sëñ Tuubaa bu mësta mooy yàlla nekk ci li ko war ba bàyyi ko fi ndax danañ ko mën a màndaxeek doomi sëñ Tuubaa dendale ko mu ne ko sëñ Basiiru ne ko ñooñu ngay wax ñeent fukk ci ñoom jënn doomi sëñ Tuubaa jigéen du seen morom ku masta mooy yàlla dig mu wax bi de te nekk ci li ko war ba bàyyi ko fi tey sëtu sëñ Tuubaa jenn ñoom ñeent fukk boo ko dajalee bu ñu leen tegee ci balance yenn doomu sëñ Tuubaa bu jigéen wax leen waaw xam nga ne sëñ Tuubaa bind na gis naa fu mu bind wax ne sama doom bu jigéen ku ko denc sax mu jéggal saw askan waaw nee na doomam bu jigéen ku ko denc rek askan woowu ñu ko dugal waaw moo tax sëñ Moussa Sall waxoon wax jooju wax ne maanaam seen càmmiñ yi ñoo leen waroon denc waaw dañ leen a araam waaw lay ndeysaan ndax yiw woowu ndax waaw yiw woowu ci ne kenn attul suñu yiw waaw mu ngi noonu dëgg la waaw tubarkàlla suñu foofu sax indi nga fi kii leeral bu am solo loolu yaakaar naa gindiwaat nga ci ñu bari ndax dégg ne wante waaye ñu dellusiwaat kon ci ginnaaw bu mu ñëwee nag ci ñëw ci Sëñ Tuubaa jaayanteeg moom lan la fa fekkul woon loo xam ne tey dañuy wax ne Cheikh Ibra ko fa def te mënu fa woon a ñàkk waaw kay xam nga boo demee ci marché sëñ Moussa Ka xam nga dafa wax ne ka xamle woon ak tarbiya ak ka xamoon ak tarbiya moo buñ demee ba surgee ku leen di wax naka pexe ka xamoon ak tarbiya moom mooy sëñ Tuubaa moom rek xamuk tarbiya moom ndax bakkanu nit ñi ak li ci war téere yi mën nañu wax nii rek waaye li ci ne lépp mënu su ko bind te sëñ bi rek ko xam ku mu gis xam lan moo war ci yow lañ la war a def moo tax mu ne ka xamoon ak tarbiya ak ka xamle woon ak tarbiya Cheikh Ibra nag moo xamle woon ak tarbiya ndax dafa leer ci mbindum sëñ Moussa Ka xam nga bu ñëwee gis nga ko ni ko Cheikh Mouhamadul Bachir waxe lim wax tey jii boo ñëwee ci tasawuf da ngay xam ne loolu muy jëkk am loo xam ne fekkul kenn ñi ne ko wax ab sëriñ ndax boo ko waxee ab sëriñ du xam sax li ngay wax wala mu jóg bala fa wala mu tiit ba defe ne da ngaa dof dégg nga bu baax li ma sëriñ Sall ndax jàkkaarloog nit ne ko man ku àgg lawu mu ñemee taxaw ne la nangu naa loolu yombul de sëñ bi Cheikh Ibra mooy mbër waaye sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon ndax jàkkaarloog nit ne ko Cheikh Ibra ne ko damay loolu la jëkk a andi am pas-pasu koy jox sa bopp ku nekk muy ko àgg te man laa àggale mu wassili kuy àggale déglu nag lim wax moo tax conférence yi ñuy def ak forum yëpp baax na sur le soufisme waaye soufisme Cheikh Ibra moo mos a am ci téere yi ndax soufisme Sëñ Tuubaa amul ku ko yàlla mas a jox ndax soufisme mi ngi tàmbalee ci diggante sëriñ ak taalibe foofu la soufisme ne suufi mi ngi nekk ci tarbiya ak tarxiya baynal xuwwati wal maal diggante kattan ak alal ak bakkan ni ñu ko mën a defaree ba mu àgg ci yàlla jaawartu ci la soufisme yam
ndax sëñ bi suufi bu wax ne jaawartullaha bi kitaabihi ila duxuliya jannatahu nekk ci kaw suuf ñëpp dina gis nga ne jaxasoo na ma ak yàlla dëkk ak moom ba ba may dugg àjjana nga xam ne ba ba may dugg àjjana la dund te ci loo dëkk ak yàlla bi kitaabihi loolu mooy alxuraan bi jaxasoo ak yàlla ci téere bi ba nga dugg àjjana mooy tasawuf moo tax ma ne jaawartu bil furqaani rabbi al muin malaktu nafsiya wa zahzahtu lain tasawuf fa ngoog kenn mësu koy wax bara ani xaaliqu min siwaahu wa xaadami man laa yara sharwaahu xanaa fu ñu ci wax ne axfaale siran musoon allah waaw xubban wa laa ilaha illa allah xam nga ñaari laa ilaha illa allah xam nga ñoo ne ci yaa ngi andi waxtaan nag waaw ay ñaari laa ilaha illa allah xam nga ñoo ne ci jaawar fadlan wa laa ilaha illa allahu ak xubban wa laa ilaha illa allah xubban wa laa ilaha illa allahu moom Cheikh Ibrahima borom bëgg gi nga xam ne gi ci bëgg la xuus ba am sirru laa ilaha illa allah Cheikh Ibrahima waaye fadlan wa laa ilaha illa allah sëñ Fallu la moo tax ñu jubóo ñun ñaar ñooñu fa lañ ne dégg naa keroog suñu am Muhammadan di wax ni ko suñu Abdoulaye waxee ne moom mooy xasida laxat jaawar waaw noonu la Cheikh Ibrahima ak sëñ Fallu séddoo jaawar ko foofu am na laaj bi saw bu ma ci bëgg doon maa waxtaan yi bari na loolu ba ma xam ne kii mooy maa ngi koy wax nag xam ne mooy ñuy dégg waaye dafa mel ni Cheikh Ibrahima ak sëñ Fallu kenn gën leen a dégg sëñ Tuubaa déedéet kenn gën leen dégg sëñ Tuubaa xam nga dafay loo xamante ne lii dafa neexut a wax seen diggante nopp maanaam xel mënu ko jàpp dañoo daje nii ci sëriñ bi waaye fa nu àndee ñoom dafa sori ndax Cheikh Ibra sëñ Fallou ak sëñ Mourou Moustapha xam nga ñoom Cheikh Ibra rek lañ daan roy ba gisuloo boo demee Taïf wala nga dem Daaru Xuddoos kuñ fa tudd sëñ Mourou Moustapha njañ lañ koy woowe njañ moom ku ne xam na mooy lan ci àll ndax ñu mu defoon bopp bi ngir royee ko Cheikh Ibra ngir mën a liggéeyal sëriñ bi ndax meloo Cheikh Ibra rek a leen ñor dafa am nag lu tax sëriñ bi wax ak ñoom ba ma kii war a yor melaw ñëpp xaj waaw kay loolu la waaye ñoom ñooñu nga xam ne ñooñu mag ñi ak ba ci ñu ndaw ñi sax nit ñi xamuñu ne Cheikh Ibra li ñu dund ñoom ñëpp ndax ñoom génn ñu bëgg sëñ bi ak warmaal sëñ bi ak jox sa lépp sëñ bi kenn génn ko ci doomam yi dégg nga sëñ Abdou Lahad nga xam ne moom noonu damay faral di wax baatu recentré dama doon wër ci tubaab baat bu may féetali sëñ Abdou Lahad mënu ma ko am boo gis doon ma gis ci dictionnaire recentré mooy lu génnoon centre génn fa mu war a ne nga delloo su ko teg ko ci fi mu ko war a teg loolu moo doon mission sëñ Abdou Lahad te loolu gën a jafe ci mission yi fekk kuréel nga dëpp ko sax mën nga ko dëpp waaye doo ko mën a centré waat centré mooy nga teg ko fi mu nekkoon loolu def ruuyu moom fi ñu dellusi ci laaj bi mooy Cheikh Ibra lan la fa fekkul woon waaw kay léegi nag tarbiya la fa fekkul woon loolu mu wax sëñ bi tamit fekkul woon ku koy wax ab sëriñ waaye tamit nag li ko sëñ bi tontu tamit ab sëriñ daaw ko tontu ab taalibe bi waxin wi dëgg jëkk moo jëkk ajibu min xaalihi nuura xaqin tandafiu amaamahu zulumatul xalq sëriñ bi danaa fekk ci leeram leer dëgg nuura xaqin loolu moo jëkk doy waar nit ki taxaw nii nga ne ko leer dëgg lay wër nuura xaqin jooju waaw koo xam ne kii daraam raxu ko lu dul leer suñu borom rek lay wër te dafa àgg xam nga looloo jëkk te sëriñ boobu liggéeyam mooy bon gi nit ñi bon ak yàqu gi nit ñi yàqu ak seen pas-pas ni mu yolam ko sa pas-pas yolam da ko war a yeewaat koo xamante ni ki dem nga ba sa doonu jiix mënatoo àgg ci yàlla mu toñ la nga dem koo xamante ni ki doona woon dara mu raxas la ba nga sa teg la ci yoonu boobu sëriñ lay wër dama ko ne teg ci ful la joo xam ne lim ko wax tamit fekkul woon kenn du ko wax ab sëriñ su ma fekkul nag kenn ku yor melo yi ma wëri xabroom loolu tam fekkul woon nag ku koy wax ne waaw fekkul woon ku koy wax waaw léegi nag bu ñu ñëwee nag sëñ Moussa Ka nettali na foog ma dagg ko mais ba mu ñëwee Mbàkke Bawol daf ne na waa kër gi Bawol
naay soq di rooti di wal boole liggéey di ko joxe dégg nga waaw maanaam ñëw fekk sëriñ bi fi mu ne nga ne bu kenn walati tey góor te kenn gënu laa doon góor te kenn gënu la ci kër gi ñu tiim alxuraan ji di jàng di firi ay téere ñenn ñi sax di góorgóorlu di taxani matt lu ne nga di ko def yow nga ñëw ne ne waa kër gi bawal mu tàmbale di wal njëm kër sëñ bi di ko wal ci loxo di ko sox ba noppi yendu di liggéey déggoo sëñ Musaa Ka ne yendoo liggéey fanaane root loolu moom moo ko fi jëkk àndi loolu nag sëñ bi moom kuñ la mën a wax ne defal na lii sëñ bi wax nañ dëgg waaye yendoo liggéey fanaane root sëñ bi Cheikh Ibrahima ko jëkk def góor góor rootal moroomu góoram di ko soxal di ko walal dégg nga te it nelaw ci boppam dañ daan yéemu ci yàlla ndax dana ko def dégg nga mun naa balaa ginaar ne korkoréet moo ko xewal daawul doxe maanaam jeex takk na ci sëñ bi ba ñëw kër sëñ bi maanaam doo génn sax seeti nit doo dellu ci say bokk dégg nga sëñ Tuubaa nee na Yoro Fall bi sëñ Tuubaa laajee na mel na xel mooy lan ñu ne ko mel na xel dem mooy ku wër benn bët mu ne déedéet loolu benn bët rek la mel na xel mooy koo xam ne xelam du jàpp lu muy lenn te kenn laa ci xam ne Yoro Fall bi ñu ñëwee itam mu daal di andi ab yar nit ñi def ak sëriñ booba ku la ne daaw ñu warmaal sëriñ xamul li muy wax warmaal liin wi la ñu xamul ak defin wi te moom la ko yàlla sant mu war ko wan nit ñi waaye boo nee dafa fekk fi woon nii déedéet fekk na ko fi fekk na ñu fonk sëriñ waaye dayo bi la ñu xamul ak nu ñu koy defee loolu kekk la ndax fekk nañ ay góor yàlla ci sëriñ bi ñuy liggéeyal sëriñ bi waaye nag ni mu ko doon defee la ndax sëñ Adama gi daana ma jàll di andil sëñ bi te boobu seeféeru ñëw bi borom daaru maam Cerno Birahim li mu daj ci sëñ Tuubaa lu jiitu Seex Ibra di ñëw loolu kenn sikki sàkkaw ko kenn sikki sàkkawul ne mooma woon dafa kenn nekkul waaw loolu moom kenn sikki sàkkaw ko lu ne dañ koy teg fu mu war a tege bi mu ñëwee nag moom mission wu wane wan nit ñëpp nan lañ koy defee la ndax tey jii maam Cerno Birahim ak maam Seex Anta suñu fekkoon nit ci sëñ Tuubaa kooku si bi di xool sëñ bi ne ko xaj ñu ne ko ab sëñ kenn du ko xoolee nii daal di bés ndodd li dañuy daal di ne ñoom dañ fay nekk rek di ay bokk woo nit ñi ba noppi da leen toroxal mission boobu ñoom mënuñu ko ñoo ko waroon a def wolof dafa gaaw ci loolu ay bokk yi dañu leen di nax nit ñi rek waaw lay ndeysaan dégg nga léegi nag moo tax Seex Ibra ñëw am solo bi mu ñëwee nag nga xam ne as gor la ak jullit la borom xam-xam la am na kàttan mën naa am alal lu ne mën na ko am ñu ñëw daal di dindi loolu yëpp teg fee nag daal di andi yar ak teggin andi liggéey wan nit ñi ni ñuy warmaale kilifa ni ñuy toogee ci kilifa ak li sëñ bi doon jàngale ci Nahjul Qadaa'il Haaj ndax sëñ Cheikh Fall Baye Góor nee na ma bi sëñ Tuubaa taalifee nax ju ba noppi Cheikh Ibra daa agsi mu ne ko yaa ngi nii am xanaa xamuloo ne nit ñi xamuñu ne alxuraan Cheikh Ibra liggéeyal ñu sëñ Tuubaa ba mu jox ko te bu ñuy lim alxuraan duñ ko ci boole sëñ bi maa ngi kaamil boo xam ne ñi xam kër Cheikh Ibra xam nañ la may wax tafsirul Qur'an la mos nga ko dégg du sëñ bi def boo ñëwee sama kër ma woon la sëñ Tuubaa ko tafsir waxuma la tafsir xam nga da ko daa tere nit ñi waaye moom def na ko jox ko Cheikh Ibra sëñ Cheikh Ndigal ñi ko móol yàlla na fi yàgg téere boobu maa ngi moom nga xam ne sëñ Tuubaa maxnaa yi ci alxuraan la tafsir ba kaamil bi àgg kaamil lu mën te Cheikh Ibra rek ko am nag loolu ndax bari na kër diine kër yi jàngale alxuraan ba ma leen ko waxee dañ mën a loolu amul ndax sëñ dalaa tere tafsir man leen sëñ bi nit ñi la ko tere wala boppam waaw kay léegi nag Cheikh Ibra bu mu ñëwee kon ci tënk moo fa andi liggéeyal sëriñ di ko xëyal ba jant bi so doo soxla ci sa bopp dara moo fa andi warmaal sëriñ war ma joo xamante ni ji day mat sëkk bàyyee ko barabam yaa ayyuha alladina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabii wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'maalukum gis nga li muy jur
waaw daal di tàggale ci jëfam ndax Sëriñ Tuubaa ku ne daana dégg ñuy wax ne am na ñu daan bokkal lal ndaa dégg nga léeg-léeg sax ñu ne diw daana bokk ak moom lal daa nga dégg ñu ne diw daana bokk ak moom lekk ndax ginnaaw du bari sax waaye barkeelu joobu daa barkeelu daa nga dégg ne diw daana ñëw toog fi moom di waxtaan ak moom loolu yëpp moom moo ko dindi sëñ bi sant ko woon waaye loolu la suñ borom ak ko sant déggoo mu ne mës na xibaar ak njébbalam boo wax ne yàlla mi ko moom moo ko ne Bàmba moo la moom raasi ko jox ko say pexe yi mooy lii pexe yi nga xam ne ci la nit di jaar ba jëriñu ci sëñ Tuubaa waaye sëñ bi mosu ko wax dégg nga mën a la Cheikh Moustapha nee na as gor dina morom mu toog def na nii loolu mënta nekk loolu boo ko waxee nit du ko nangu waaw démb liggéeyam suba ngoon maanaam lu ma wax nga ne waaw loo am jox ma di ma rootal di ma baleel xam nga bale dug ak root ak di sëñ bi jóg mu topp ci ginnaawam di tudd yàlla loolu moo ko fa jëkk def ndax xam nga sëñ bi moom ña dégg naa ko muy wax ne sikkar sëñ Tuubaa ko jëkk a def fii ci Tuubaa buñ masa julli ba noppi mu yëkkati baat laa ilaaha illallaah ñu koy aw ci la ko Cheikh Ibra jële loolu la mu ñu xamoon ba tey te am na ñoom bu ñu séenee Baay Faal yi sikkar ñu naan ñu dañuy waxu rek te xamuñu ne ci sëñ bi la ko jële waaw kon nag Cheikh Ibra loolu yëpp déggoo Baay Cheikh Ndiaye daa bàyyi nee na ma Bàmba ji ba muy door dañu noonu bu sori nee na ma woy maa ko génne waaye neen ba ma ko jëkkee way Cheikh Ibra daf maa tontu ne ma kàcc nañ de ndax mu ngi ci biir néeg bi maa ngi ci perem bi ndax moo ma yàgg ma ne ñenoon du sori seeni taaw jébbalu nañu mu ne ndeke wax naa dëgg nee na ma bëgg lu ko neex nag ginnaaw sama maama ndax te waxam daf maa neex ma daal ci yokk ci woowu ne ko Fall yaa ko jëkk te Fall yaa koy mujj mu ne bu ma fen loo de Cheikh Ndiaye daa baay jëkkuma fa kër sëñ Bamba waaye lu fa baax maa ko fa jëkk waaw jëkkuma fa kër sëñ Bamba waaye lu fa baax maa ko fa jëkk waaw mooy lu fa baax ji waxoon ne ña fa nekkoon nekkee ñu fa lu baax daa bëgg wax ne lii tey jii ñëpp baaxal muy ak taalibe ñëpp di ci wéy nee na maa ko fa jëkk waaw loolu mooy kon mooy li nga loolu moo fa andi yooyu yëpp waaw dégg nga moo fi xewal sa xel karaw moo fi xewal soli sagar waaw fig naa yooyu sëñ li nga am na loo junjoon ci biir waxtaan mu bëgg ñu dellusiwaat ci ak it laaj yi di tax ma ittewoo ak ñemee laaj la ko mooy yan laaj koo xam ne du mën a tontu ci la nga koy laaj loolu day indi gi waaye yoonu far yàlla dogal na yi may laaj di nga ci mën a tontu ba indi ci yoo sew sew mooy tasawuf bi yaa ngi ko doon wax noonu muy tasawuf Cheikh Ibra daf mel ni tey bu ñu seetlu woon ñi xam tasawuf wala ñi ciy gëstu tasawuf Cheikh Ibra duñ ko ittewoo lool na xañ na da dul kii yooyu su bëggoon nga dellusiwaat ci ba xam kay wax kay tasawufam da kooku dañ ko waroon def émission boppam beneen yoon bi ñu yàlla maye ñu def ko émission boppam ndax dañuy wax naan sëñ bi bari na daraja jooy jox sëñ Tuubaa da defe ne yaa ngi ko koy jox fekk am na ku mu ko jox bu yàgg ba bàyyi ko kooku seq ak yàlla loo xam ne xel mënu koo dégg xel mënu koo jàpp xelu nit nopp mënu koo dégg làmmiñ du ko tudd sëñ Tuubaa li mu seq ak seen borom tuuti nañ ci wax ko kon di ko wax tasawuf noonu xëy na jàngale rek lañ ci jublu waaye weesu na yooyu moom nekkul foofu tasawufu Cheikh Ibra moom moo mat a jàngal xam nga fu mu tàmbalee wa tilka daaru laaxirati naj'aluha lillazina laa yuriduna uluwan fil ard wala fasaad alaaxira gëli ñu jëm suñ borom nee na am nañu ko moom de te tasawuf bu ko nit di dund fii alaaxira tax xamoo waaye adduna taxut sëñ bi loolu la nit ñi war a teel a wax waaw alxuraan ne alaaxira jële suñ borom jox na ko ñi nga xam ne laa yuriduuna uluwan fil ard maanaam génn yëkkatiku bëgguñu ko ci koy suuf te tasawufu jëkk yi lu ñu wàcce seen bopp buñ tolloo di wax ci martaba yu leen yàlla jox ñu ngi yëkkatiku te yëguñu ko waaye loolu sax ñu doon leen ko jéggal ndax moo leen ko jox bu leen joxee ndigal wax ko waaye ak yëkkatiku la Cheikh Ibra nag fenn fu nit mas a dégg mu yëkkati boppam amul ndax Cheikh Moussa Mbacké ba ko tubaab bi nee ku wóoree na ko wax ne ko
Cheikh Ibra Fall mii ñu ngeen ko def mbaa du dem ba mu yàgg mu bëgg jël seen yoon wi Cheikh Moussa nag gis nga kii moo ko waa këram ba bis pinc xam nañ ci ñoom ne dañuy bëgg ku leen moom waaye duñ bëgg a moom dara nga xam ne loolu Cheikh Moussa moo ko wax nee na ba bis pinc Baye Fall yi dañuy bëgg ku leen moom waaye duñ bëgg a moom dara léegi nag walla façade te duñ yàq xam nga loolu mooy tasawu sëñ nit koo xam ne du yàq xam nga baatu yàq googu la ñu war a taxaw leerlu ak kawe lu ñaar yooyu fi andi coono bi yëpp ci diini ji koo gis ma ne su ko defar daa bëggu kawe koo gis ma ne su ko defar daa nekk ci li yàq bakkanam ak li yàq société bi waaye liy defar société ba dara du yàqu ba noppi wàcc nit ki ba mu am dignité waaye du tax mu yëkkatiku loolu fa la Cheikh Ibra tàmbale dégg nga léegi nag tasawufam li ci gën a doy waar mooy bakkanam li jëkk a noot bakkanam ñi nga xamante ni ñi ñoo ko yaakaar xamal leen ne leen alal moom ku taxaw moo la téye ak daraja ñaar yi jox leen ko Sëñ Tuuba mu jox ko yàlla boo ko defee dootu leen ko jeexal dootu leen jeexal daraja xam nga daraja weesuwul soroor bi te suufe moo ko may déggoo daana wax naan doom def leen ni man su ngeen defoon ni man bu ngeen sonn damaa nangu liggéey te néew bëgg-bëgg xam nga tasawuf la ci tasawuf la bokk loolu sëñ bi gars yi duñ ko waxtaane nangu liggéey lool te yemale say bëgg-bëgg gis nga réew mi ni ko diine nii mooy bari bëgg-bëgg te doo sonn da ngay xool jigéen boo gis mi ngi bëgg fu mu toll di diw ci yaramam loo xamante ni nii maanaam loolu képp mat na dépense su ñaari kër te borom këram loo xam jotul ginnaaw waaye faw mu def ko ci deram di sol loo xamante ni nii lu am na lu gën a jàppandi loo mën a def te doo àggu foofu xam nga yooyu yëpp boo ko seetee réew mi koo fi jox dara mu jël ko lekk lépp te koo tudd mu mer ndax ñàkkut tool bi waaw kenn nanguwul ku ne dara ñi nga tey jii koo fi noonu tey jii rek yow taalibe dong nga ñu mer dañuy digg ne ku koy waxal boppam naan taalibe dong la waaye boo noonu nit mu romb la nga ne ko yow taalibe dong nga mu ne waa lan la daal di mer kon nag Cheikh Ibra tasawufam mooy tasawuf bi nga xamante ni moo wér maanaam not sa bakkan not sam xel ndax xam nga Cheikh Ibra ci tasawuf gisagoo ku ci wax wàllu xel joxe sam xel xel la naqaree joxe sëñ Saliou dégg nga fi ma wax naa bu baax maanaam ku jël ay xelam jébbale ko xel waxuma xol bi waxuma ruu bi waxuma yaram mi moom loolu da ko joxe boole ci xel mi ndax sëñ bi nee na Cheikh Ibra xelam du jàpp lu dul man maanaam du toog sax ba mu ñuy def ni jékki-jékki na fa làmb ji toll wala nga jékki-jékki ne yow mat laa bi rafet na di wala nangam mosu ko def kooku mu jeex dëgg ci ku jeex ci yàlla te Cheikh Ibrahima nee na ku jeex ci yàlla doo jeex Cheikh Ibrahima nee na nga fekk ku jeex ci yàlla nga jeex ci moom doo jeex ku jeex ci lu dul jeex Cheikh Ibrahima nee doo jeex waaw ba noppi nag tamit yor njàngale moo xamante ni nii maanaam loolu mooy tasawuf de mos naa wax ne daan am dara yomb na de ñu ko faal am dara la ñëpp waaw am dara yomb na doom da ngay fekk fu dara ne nga def fa dara waaw nga xam waaw léegi maa ngi bëgg laaj benn laaj boobu dina ubbiwaat beneen kii mooy baabul muridiina bii ñu koy wax ndax te yaa ngi wax ci tàmbali bi léegi moom njëkkul ci sëriñ bi ci ni nga waxe noonu lan moo tax mu am garaatu tur woowu waa kay xam nga tur woowu dafay tur biir ndax Sëriñ Tuubaa moo ne ataanillaaha baabahu waaye nag nit ñi duñ ñaan a bunt yi te moo ne yàlla jox na ma buntam wala yamuru bil baab ilaa bi masiati buntu suñ borom bi kenn du ci dox te neexuma baabu boobu nag mooy Cheikh Ibra ndax alxuraan dane yawma yaqulul munaafiquun wal munaafiqaat yawma yaqulul munaafiquun wal munaafiqaat lilladiina aamanuu unzurnaa naqtabis min nuurikum
xiila irji'u waraa'ikum faltamisu nuuran fa duriba baynahum bi suurin lahu baabun. moom nag moo ko nettali ca fii ñu ngi koy waxee 1922. la ko nettali ci géej. Baabul Muridiina jooju. daal di wax ne mag Sëñ Bamba naafiq yi la ñu génne si lislaam. te loolu mooy. fa duriba baynahum bi suurin lahu baabun. suur ji mooy Sëñ Tuubaa. mooy ñëw suñu borom ne ko dëkk ci lislaam. muy kaarangeeg lislaam. Sëñ Tuubaa dafa ñëw di défendre yonent bi défendre lislaam défendre njabootam. défendre nit ñu baax na. delloo doomu aadama ji cëram. ci biir cër doomu aadama ma delloo nit ku ñuul cëram. ba ñu xam ne nit ku ñuul dara la. yooyu yëpp dafa bokk ci mission sëñ bi moo tax mu taxaw taxawaay suur. waaye suur bi nag lahu baabun mu ne ataanillaaha baabahu. dégg nga. bunt boobu ñuy jaare du ne Seex Ibra ku mu tijjil doo jàll déedéet. dañ laa bëgg a wax ne la ku jaarul ci meloom doo am yàlla. ci Sëñ Tuubaa. loolu mooy bunt bi. waaw loolu mooy baatu bunt bi mais du ne. maanaam day taxaw fii rek ku ko neex mën la duggal ku ko neex mën a duggal noonu daanukat yi weer. déedéet du loolu bunt bi mooy moom mooy buntu lu baax maanaam ku bëgg a dem ci Sëñ Tuubaa da ngay jaar ci li mu santaane. dégg nga mu ne yoonu murit bu ñu demee ba ci kanam lu mu dina ko nuyu. waaye bu boobaa lu ma daawul def luñ ko ci boole du ci. lu ma daa def luñ ko ci génn ci la. waaw daal ne doom Sëñ Bàmba ak tool la may ñag bi. waaw daal di wax ne ku jiggi ñag bi dugg ci biir tool bi waaye ku agsi wu nit maa ngi fi. kon nag loolu mooy wane maanaam Baabul Muridiina ji noonu lañ koy déggee waaye kenn du ko déggee ne maanaam ndax léeg-léeg ñu wax ko sax ba nit xaw caa mer naan waaw kenn ku ne da ngay fàggu li ngay fàggu Cheikh Ibra déedéet maanaam ku fàggu dara rek ci meloom nga jaare ci sëñ bi ndax Sëñ Tuubaa ak taalibe rek nga amee dara ci moom te moo jàngale ak taalibe loolu moo baabu bi waaw am na say waxtaan fu ma dégg ni te ak laaj yi bi ma ci bëgg a tegalaat moom mooy yaa ngi wax ne alxuraan xam naa Sëñ Tuubaa lépp lu nekk ci alxuraan waaye Cheikh Ibra moom lu alxuraan wax daf koo jëf loolu noonu ci mën a dellu si waaw Baye Cheikh Baye Ibrahima Thiam moom wax ci njëriñ ne ma sama nee na alxuraan ba mu daj aaya bu ni Sëñ Bamba wax na la tax mu jóg waaye doom alxuraan ba mu daj aaya bu ni jëf naa la tax mu jóg xam nga dama la wax ñaari baat diggante allima ak amila seetlu nga ak amila ñoo bokk yax ayin la ak laam ak liin la duñ ko wëlbati rek Cheikh Ibra nee na man allima saalihan doo ko gis ci alxuraan man amila rek nee na loolu mooy sama yoon allima ji kenn damul ci Sëñ Tuubaa xam moom suñ bee ko def waaye kenn xamut te loolu ne xam na day wax rek allamani laahul alim mimma yashaa'u min ulum loolu mos nga ko dégg sëñ kon baatu allima nañ ko bàyyi sëñ bi xam nañ Sëñ Tuubaa rek a xam léegi nag kon lu fi des amila jëf nañ ko jëfal Cheikh Ibra ne alxuraan ba mu daj doo ci gis man allima saalihan amila rek ku jëf rek waaw nee na moo tax nag ma tënk ko ci jëf waaw loolu mooy. waxtu bi xam na waaye fi mu toll nii war a leer waaye nag ñu dimbali rek ndax li nga ñoom liggéeyal Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra mooy nu mu tuddati damaa amul fu ma doon bëgg ñëwaat waaye ñu ñëw ci Cheikh Ibra ndax lu mu indi ci sëñ bi lu mu roye woon ci ñu jëkk ñi la wala ci téere tasawuf yi daf mel ni gisuñu ko ci tam doon lu mënul woon a ñàkk loolu fan la ko jëlee. waaw moom moo ko wax. moom moo ko wax ci wax jooju ma lay wax ca gébb dañ ne lii ma andi deful woon lu yàlla digle woon ñu ko attana fi amul woon waaw boo demee ci téere imam Shahrani bi tax sëñ Moussa Ka naan imam Shahrani Kamal téeréem ba bàmbalee misaal giñ na ne may Abu Rijal xut bi woon ci xarnu bi téere boobu téere imam Shahrani boobu maa ngi moom téere boobu ci laa jëkk gisee ki jëkk yëkkati ci lu jiitu Cheikh Ibra yoonu Baye Fall ñu ko Chérif Majsoub wax nañ dëkk ba mu dëkkoon Maristan al Mansour yi la dëkkoon ca Misra
nit la woon koo xamante ne boo demee ci téere yi fi mu ne ma lay wax ni boo ko gëstoo ba day gis ni ma la wax ñu ne wa kaana radiyallahu anhu saakinan tijaaha al majaanin maanaam dañ ko tegoon dof ba moom mu far dem jàkkaarloog dof yi dëkk ak ñoom hôpital bi ñuy faje dof yi nga xam ne ko dof fa lañ ñuy yóbbu fa la ñaan tàkk daal di sañ ci jàkkaarloog ñoom wa kaana radiyallahu anhu saakinan tijaaha al majaanin daal di wax ne wa kaana radiyallahu anhu mu ngi ci téere bi de yaakulu fi nahaari ramadan dangaa lekk bëccëgu weeru koor waaw waaye wa kaana kulla man ankara alayhi yaxtibuhu fi lxaali dañoo gis ne nag lekkam googu ci weeru koor ak ñàkk jullim googu ku ko weddi ci saa si da ngay alku doo génn bis bi ñu dajaloo mu ngi ca téere ba ne ko léegi nan ngay doone sëtub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom turam sax andiwuñu ko bu baax Sërif Mansuur rek lañ ci bind waaye wax nañ fa mu dëkk ci Maristaan al Mansuur yi la dëkk bu tudd ma nga boo demee Misra ba tey ma nga ñu ne ko waaw lan moo tax nga am li nga am ñu ne ana maxtuuxun axtaxani rabbi ana maxtuuxun axtaxani rabbi man dañ maa goreel te kii moom jaam yëpp moo ma goreel te sëñ Tuubaa nee na inni abdun wala jaada bil itqi wala jaada bil itqi itqi jooju mu ngi ci loxo sëñ Tuubaa fi mu nekk nii boo ko dee wax ñu naan yàlla comme bind nangam ak nangam waaye yàlla li muy seq ak jàmm sëriñ Samba yàlla na ko yàlla yokk leer képp kuy waxtaan ci yàlla war nga koy fàttali ko da ko ñaanal sëñ Sam nee na yoonu sariya nekkul ci yàlla may ab jàmm ñëpp di ko dégg mu ne yoonu sariya nekku ci may moom sariya yoonam nekku ci na nit ñi xam loolu nit ñi nag dañuy bëgg a jël sariya jaxasoo ko may ko sa borom te suñu borom ne yafalu maa yasa yafalu maa yurid faalun li maa yurid am na góor gu nekkoon fii ci Touba mu daan ko bàyyi faalun nee na alxuraan da jàng naa ko moom ak waaye faalun li maa yurid daal tax na xaw ma nu may def bàyyi faalun lañ ko daa woowe fii la nekkoon ci Touba xam nga sëñ Tuubaa xoolal nitu tasawuf boobu rek fa mu àgg ci tasawuf nga xam ne moom tasawufam yëpp baatu faalun li maa yurid lay dund xam nga loolu déggoo gaa yi di ko wax te bàyyi faalun fii la nekkoon ci Tuubaa nga xam ne ku mu romb bàyyi faalun mu ne moo ma jaaxal de te tekki ne di ñu wax ba tudd ñooñu loolu ñooñu di yëgoon nga ne amoon na fii ci Tuubaa waaw te day romb mbedd yi rek di dox naan jàng naa alxuraan ba mu daj waaye cey faalun bi xam nga loolu moo jaaxal ñëpp waaw léegi nag kooku nag daan ne ana maxtuuxun axtaxani rabbi ñu laaj ko ne ko waaw lan moo tax yàlla goreel la te goreel lu yonent bi xam nga ko wax fa la yóbbu man leen wóoru leen ki war a wan nit ñi ñu ngi koy jaamoo boo ko gorelee da nga amati ko la jaam kon kay bu da nga naa bu ma kenn jaamooti daa di wax ne waaye sañ ngaa fekk ku la neex ci biir jaam ñi nga goreel ko te du la wàññi dara yàlla moom lépp wala jaadu bi ëpp jooju nag Cheikh Ibrahima la ko sëñ Tuubaa roofaat la waaw ñàkk jële la ñàkk war waaye kooku moo jëkk yëkkati loolu Cheikh Ibrahima nee na yoon wi ma taxawal doonul yoon lu yàlla digliwul ku ko attan na fi amul ndax day Cheikh day caloo sekk nee na Cheikh Ibrahima ëpp fit ci àdduna Cheikh day caloo sekk bu nguraan waaw nee na Cheikh Ibrahima ëpp fit ci àdduna ndax nee na yoonu ñàkk jële ñàkk woor bi ko suñ borom di joxe maa ngi taxaw mais bokk naa ci ñun woo nee ndax attan ngeen ko mujj jamono nee na man ma du ko xool ba mu yàgg ma gis coow li ma ne ko coow li attanu ma nee na Cheikh Ibrahima yëkkati loo xam ne ko jox ma yenn ma moo tax mu wax ne doom waaj leen yéen ñi ànd ak man waaj leen kat lu dul Ibra Fall wasin na dégg naa ko te dañoo xam ne buñ ko waxee kenn du ko gëm ndax góor du wasin kon nag waaj leen di ngeen dégg lu ne yéen Baay Faal yi waaye nag nee na ba may jóge sama borom dama ko laaj ne ko mujjub jamono déglu bu baax loolu sëñ bi te lu nit ñi ragal nag sëñ Saliou mais dama ne suñu borom mujjub jamono te kat Cheikh Ibrahima li doy waar ci moom mooy da yàlla nee na ma neen damaa laaj suñu borom na ko mujjub jamono lu gën a gaaw yóbbu nit ci yàlla mu ne ma tuuma ju du dëgg ak joxe ñam
nee na maa ko laaj yàlla de yàlla na ma boo demee tuuma ju dul dëgg wéyu ko rek te xoolal tey ji tuuma yi joxe ñam ak joxe ñam nee na ñu tuumaal la te du dëgg nga muñ rek ak joxe ñam Cheikh Issa Diène la ilaha illallah waaw boo gisee cheikh yi sëñ Tuubaa yëpp daanaka moo leen fu mujj joxe ñam a tax Baye Mahmoud Gaye ma ko wax Sërif Assane Fall boo masaan ñëw joxe ñam ni mu ci meloon kenn melu ci waaye gis nga ko saa yee ak baatin la boole woon Cheikh Sërif Assane waaw mu ngokk kon nag ñaar yooyu fi mu ne lu ma gàtt moo jàllale nit fi mu ne te nit ñi xamuñu ko tey ji koo tuumaal mu mer di dem naan damay raxas sama der ba mu set ma waxal du dëgg danaa ko def nii danaa ko porter plainte danaa ko def nii gisoo njiitu réew mi ñu taxaw ne ko jiñ ko loolu mu ko jiñ waaye gis nga ko mënu ko nii daan ne da leen di dog te fi mu ne bu noon cell bàyyi ko def li Cheikh Ibrahima wax moo tax ma bëggoon président de la république ba ci gën a suufe ci Sénégal waxuma ñu doon Baye Fall wax ñu doon murid waaye ñu wax leen kuy Cheikh Ibrahima rek jikkuy Cheikh Ibrahima ak melo Cheikh Ibrahima mooy jàllale leen nit ci jamono bi léegi li ko waral nag suñ dool Cheikh Ibrahima boo ko doy jàngale ñu bari dañ ko du déglu ak jàpp ne Cheikh Ibrahima waruñu koo jàngale ci ni ko nit ñi xoole ak fii ak yooyu ci jëfin yeeg yooyu yaa ngi doon wax bëgg naa bu ñu jógee foofu dugg ci buntu julli beeg ñàkk julli beeg yooyu nga ci doon wax noonu xañ na loolu tax na sax ñu bari boo koy bëgg a jàngale duñ la déglu sax kay waaw xam nga loolu dafa yàgg ci jamono saa boo andee lu bees lu nit ñi xamul woon ndax diine ji ni mu tëdd Cheikh Ibrahima fi mu ñëwee ak li mu andi ba léegi ñu bare mënuñu ko dégg ndax dañoo fekk seeni maam ak seeni baay lii ci dara danañ leen lii rek kay dara leneen du dara yàlla amul weneen yoon amul ñes ko mën a jaare nu dul nii Cheikh Ibrahima nag xam weneen yoon xam nga ak turuq ilallah ak char min adadi anfasi naas yoon yi jëm ci yàlla ñoo gën a bari nooyu nit ñi nooy yàlla fes ko mën a jaar dafa bari Cheikh Ibrahima nee na bu ma sukki ci suñu Bamba jéblu lu jege fukki buntu ak nangam ubbeeku na yoo xam ne mos ta wàcc ci àdduna benn bii laa ubbi coow lu bari ma bàyyi yi ci des mais xam naa yeneen fukki bunt ak nangam yu bokkut ak yoru Baye Fall yi wu ñu mën a amee seen coow waaw nee na benn bi laa ubbi coow lu bari ma bàyyi ko kooku sëñ bi benn bii gis nga ko ni nga wax mënta dugg ci bopp nit ñi bu ci boole woon yeneen fukk fu nit ñi jëm waaw yaa ngi ci doon junj tamit ne Cheikh Ibrahima yëg-yëg la te lu ñuy yëg ñu yëgal la ko yow loo bëgg a wax foofu waaw kay waaw xam nga yëg-yëg boo gisee moom moo ko waxal boppam mooy man ci yëg-yëg laa ne doom waaw xam nga yàlla ci boppam boo gisee mu naan waylun li kulli hummazatin lummaza allazi jamaa maalan wa addadahu yaxsibu anna maalahu axladahu kooku alal tax na yëgatul yàlla anna maalahu axladahu kooku jàppul ne yàlla ko fiy saxal waaye lu mu ci teg kalaa la yumbazana fil xutam gis nga ñàkk yëg yàlla ci lu mu la jox gis nga li muy andi nga dégg mu ne waylun lil musalliina nga ne ak ni yàlla fonk julli mu ne allazina hum an salaatihim saahuuna mooy ñàkk yëg jàmm ji du ëpp ci julli ak ñàkk fonk julli la rek nde Sëñ Tuubaa ku ne xam na ne ñaari ràkka ndar yi màggaluñu julli ji julli màggal yàlla la kenn du màggal julli ci bopp mooy màggal yàlla waaye ba Sëñ Tuubaa jullee ci ndar yëg yi mu yëg yàlla ba dara yëgatul dara loolu la ñu màggal ndax lu toll ni puissance coloniale nga taxaw ci bureau ndar ne allahu akbar kooku xam nga ne yëg-yëg foofu la tàmbale fa la yem yëg yàlla foofu la tàmbale fa la yem ndax bakkanam xajoon na ci ma bokk ci benn laaj foofu dégg naa ñu wax ne comme sëñ bi fi mu dikkoon fi mu ko attendre fi mu nekkoon avant muy egsi ci bureau gouverneur foofu la jullee mais biir bureau gouverneur bi jullee wut foofu yooyu daal waaw xam nga loolu fi mu nekk nii loolu taarix moo koy andi waaye nag gis nga sëñ bi loolu la waaye mën a wax li tubaab yi nettali ñoom ñu ko yóbbu woon moo gën a wóor li gars yi di nettali xam nga ne tubaab fi mu nekk nii du fen fi ne bu ànd ak yow nga duma ko da koy bind nëbb ko nag
ngir ëllëg waaye du fen ne duma woo danaan duma mu ne duma yu leer waaye bu ko kenn génne ndax kon du baax ci man waaw tubaab yi ñoom li ñu nettali mooy ci gouvernance bi la jullee te xam nga gouvernance bi ci boppam rek moom mooy bureau gouverneur waaw bu ñuy wax bureau gouverneur gouvernance bee tax ñuy wax gouvernance bee tax ñuy wax kon mu jullee ko ci kanam bureau bi wala mu jullee ko fa mu nekkoon ndax bu fekkente ne fa mu nekkoon fa la ko jullee kon du mën a sëlmal ne ana ki ma woo ndax booba ñëpp a ngi teew loolu tax moom waaye rek histoire moo baaxoo loolu te xam nga nit ñi fi mu nekk nii xel mu gudd la ñu nekkee ci sëñ bi fi mu ne nii waaye pas-pas taxut ñu kii ko gisoo wax ji ni mu bëree moo tax ñu war a dellu ci Cheikh Ibra dellu ci pas-pasam bàyyi wax ju bëri ji ak di warante ci ay baat yoo xam ne yi daanaka du jël murit dara ndax murit bi fi mu ne bu sëñ bi jullee fañ ko kii woon ak ñu jullee fii ñun ñu na foofa rek te bëgguñu ko fa julli rek loolu rek la sëñ bi soxla waaw mu ngoog léegi nag histoire moo baaxoo loolu waaw léegi ñu ñëw ci ñaari laaj ci des xam naa ñëw ci Cheikh Ibra ñàkk julli gi junjoon nga ko te dama gisit loolu coow li bari ci lool bu ko defee benn bi ci des mooy témoignage yi mag ñi defoon ci moom ñi àndoon ak sëñ bi ndax fi mu toll témoignage yooyu moo gën a wér yeneen yi moo gën a wér yeneen yi xam nga moom mboolem ñi nga xam ne ñoo toppoon sëñ bi dañ ko bàyyi xel ndax ñoom xam nañ ko ndax ñoom dañ ko bàyyi woon xel ndax ñoom ñoo doon dund ak moom xam nañ koy Cheikh Ibra kon mel ni sëñ Ahmadou Diaw Taxa gis nga woyam woo mu woy waaw léegi te ngaa ñëw ci julli gi ba noppi ñu mujjee lool waaw laaj yi bari lool maa ngi koy jégalu waa kay waaw xam nga ñàkk julli soo ko waxee ci lislaam te ñu ne yonent bi julli la mujjee digle waxaat ne julli la ñuy jëkk a seet ci jaam bi bu baaxee lépp baax man leen te ngeen ne def ndànk bu baaxee la ñu wax de te alquran ne innal munafiqina yuxaadi'una Allah wa yuxaadi'uhum mu ne ko waaw yow yàlla nafiq yi nu mu la ware mu ne wa ida xaamu ila salaati xaamu kusala yuraa'una naas wala yadkuruna allaha ila xalilan muzabzabina bayna zalika la ila haulaai wala ila haulaai faman yudlillah falan tajid lahu sabila alquran dellu wax ne walladina taxasoo masjidan diraaran wa kufran xam nga jàkk ji taxoon ñu di ko wax wa tafriqan bayna almuminin wa irsaadan liman xaaraba allahu wa rasulahu min qablu wala yaxlifunna in aradna ila alxusna wallahu yashhadu innahum la kaadibun sayidna Muhammad laa taqum fihi abadan la masjidun ussisa ala taqwa min awali yawmin axaqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatataharu wallahu yuhibbul mutahirin wala yazaalu bunyanuhum allazi banaw ribatan fi qulubihim ila an tuqataa qulubuhum xam nga lu yàlla mujjee jàkk fan xaara bihi fi naari jahannama jàkk jooju Seydina Muhammad suñu borom da ko ne nanga ko taal tey ji soo xëyoon fekk ak jàkk mandarga yooyu nekk ci nga ne nañ taal jàkk ji dañ naan taal jàkk loolu noonu la ko jullit mën a defe tey suñu borom a ko digal ne ko taalal jàkk jooju dégg nga kon dañu war a recentrer nit ñi xam ne julli ñu ngi ciy fiir yàlla fi mu ne di ci fiir àdduna fi mu ne ku bëgg a def projet jàkk ngay tawax te yàlla taxulaa jóg ku bëgg a def projet bëgg am alal bëgg dund centre islamique ngay tabax waaye yàlla xam ne ne lépp wala yazaalu bunyanuhum allazi banaw ribatan fi qulubihim léegi fi mu ne nii ñu ngi fiir yàlla ci jàkka dëkk boo dem jàkk yaa fa ëpp dëkk boo dem bu la ëppee jàkkit yàqu-yàqu yi fa la ëppee mës ngaa gis dëkk bu mel ni Tuubaa ji sëñ bi ñu fiy yàqi sàcc ak di fi def naka su dul noonu ak bëgg barab bi ni mu selle sëñ bi te fi ne foo wëlbati ko rek yaa ngi gis ñu naal jàkk te loolu lu baax la ndax bëgg-bëggu sëñ Tuubaa la woon waaye ndax li sëñ bi bëgg ba tax muy julli loo nit ñi ndax mu ngi ko nit ñi léegi julli dañ ciy fiir lislaam di ci nax lislaam di ci nax nit ñi
bés naa dégg koy di yedd doomam ne ko loo mën a def ci àdduna baax na mais del jullit loolu ñu ngi koy waxee ab jullit maanaam mooy boo la ne boo jullee ba noppi doomu jàmbur joo gis mën nga caa dem alal jàmbur joo gis sàcc ko te inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkari ok Cheikh Ibra nag li nag amee ñàkk julli gi nag laa lay wax lii dama ko doon andi nii rek korite gi Serigne Assane mujjee ci njaarim keroog ba ñu demee ca korite ga xam nga Baay Faal day julli korite Tabaski loolu la tax ñu di ko def it ma ne soo ko leeral waaw léegi bañ ca demee ba suñ mu aminta mu baax mi mu jaddit boobu nga xam ne bu ñuy wax mu jaddit te mu aminta muy mu jaddit xamoo xam nga fu mu nekkee mu jaddit daf moo doon yeesal ak taalibe waaw moo tax bu ñu tudd mu jaddit yi bàyyi ko xamuñu li ñuy wax suñ mu aminta li mu leeral ci taalibe bindaat ko wanaat ko nit ñi nga xam ne benn parcelle ci dundam bu mu dund te jàngale woon ak taalibe amul mooy yeesalaat yow ngirum taalibe moom ba nit ñi xam luy ak taalibe ba àgg na ba ci këram kenn du lekk di ceeb bi ñuy rot kenn du dugg ci néeg te kiiwul ne yaraat nit ñi waaw yàlla nañ ko yàlla fayam ci barki Cheikh Ibrahima maamam dégg nga fu ma toll woon ci li tax du julli ak yaa ngi doon wax naa waaw kay Baye Cheikh Ndaw léegi nag suñ mu doon itam moo doon jot ñu Serigne Assane maa ngi ànd ak sëñ Cheikh Fall Baye Góor sëñ Baye Cheikh Ndaw jóg taxaw maa ngi nuyu sëñ Talla mu sëñ Abdou Sakkoor ndeysaan day def ma gisee ne ma nga ne lu Cheikh Ibrahima wax foofu di nuyu sëñ Fallum sëñ Abdou Sakkoor di nuyu waaleem mboolem xalifa Cheikh Ibrahima yi kër sëñ Mortala di nuyu sëñ Cheikh Mbawar naan Ibra mii ñu boole tamit nag di sama xarit di sama kii maa ngi koy siyaare bu baax a baax di siyaare kër Cheikh Ibrahima yëpp sëñ Ablaye Fall Ndar sëñ Modou Ablaye ñëpp rek maa ngi siyaare sëñ Cheikh Ngunda léegi Baye Cheikh Ndaw jóg taxaw jotaay boobu ay junni nit a ko fekkee lii ma lay wax ci njëriñ mais dafa am lu xew ci yoonu Cheikh Ibrahima yi ay Baye Fall yu julli di woor di dem màkk daa am ci Baye Fall yi te xam nga am na ba tey ba léegi waaw mu ne te nag damaa bëgg wax lu ma Cheikh Ibrahima waxoon Baye Cheikh Ndaw Serigne Assane a ngi toog suñ Cheikh Fall a ngi toog nit ñu baax ñëpp a ngi toog Cheikh Ibrahima yëpp a ngi toog bisu kori sëmmari na njëriñ maa ko fekke mu ne Cheikh Ibrahima nee na ma Cheikh ma ne ko Fall mu ne bu ma kenn fen la mu ma kenn bu mu julli bu mu woor yàllaa ma woo ba mu wuyu ko mu ne ma amee lu ma la bëri jullee koor yaa ko àndal bu ngeen ko defee duma leen fay ne ma bankal sa baaraam ma bank sama baaraam mu ne ma liggéey gën jàng joxe gën julli maandoo gën koor gis nga ba mu ko waxee karo jénn yi ñoo yàq waxtaan maa demaat ba ci Baye Cheikh Ndaw toog ne ko wax ma muy bind ko mu ne ma Cheikh Ibrahima ko wax liggéey gën jàng joxe gën julli maandoo gën koor waxul ne liggéey jàng baaxul waxul loolu gën la wax waxul julli baaxul joxe gën julli xam nga lu tax fa ay na maa tuwalu fa sama wajullah aycalla foofu sëñ Cheikh Fall daana ma wax naa ma njaga ma ne ko Fall mu ne ma booy julli jublu soowu dana nangoo ma ne ko déedéet naa jublu soowu donc bi kay ngay laaj nag mu ne ma booy joxe jublu penku nag ma ne ma day nangu mu ne ma bëgg gànnaar nag mu ne ko day nangu di joxel amul xibla mu ne ma joxe amul wax amul xibla Cheikh Ibra waxul ne julli dana julli joxe ko gën joxe gën julli daan na maandu moo gën koor te gis nga fi mu nekk ne boo seetloo Baye Fall yi day seetlu ñu maandu dëgg duñu laal lu ban fen boo duggee ci kër Cheikh Ibra nga koy gis sëñ ma doominta misaal la ci wax na aw nit fekkee mu ne mosum dama xam ne sama ndey sama caab mosuma def lu yàlla tere te sëñ Mourou Moussa Fall sëñ Fallou nee na juróom-ñaari cëram yi mos def lu yàlla tere te loolu lañ soxla ci jullit sëñ bi loolu lañ ci soxla de ndax tanha anil faxsha wal munkar comme nag boo demee ba nga xam ne faxsha wal munkar suñu borom tàggale na la ak moom waaw Cheikh Ibra wax na ci ay yoon ci julli wax ci ay yoon ci kii waaw yaa ngi doon dugg yi nag mag ñi témoignage yi mu defoon ni mu àndaloon ndax ñooñu nag du yàlla kuy xam Cheikh Ibra ñoo la ko gën a xam te luñ ci wax mu doy waaw mu wax suñ Thierno Diaw dañ ci doon waxtaan mu suñ mat Diaw taxa yàlla na ko yàlla yokk
te garaatu sultaanu lawliyaa boobu ñu sëñ Fallu moomoon ko teg naa ko ci sa loxo. waaw ndax nee na sëñ Fallu moomu noonu. li sëñ Tuubaa joxoon sëñ Mat Jaw mu ngi nii sama loxo. laaj ko ñu jox la ko waaye daa amul laajin. mu ne ko nu ñu koy laaj mu ne kañña rek ca daara ja kañña. waaw sëñ Thierno moom mu ngi koy siyaare bu baax a baax day sama bàyyi di sama kóllëre. léeg-léeg ñu dimbali ma ci xam-xam. nee na. sëñ Mat Jaw Paxa. sëñ Tuubaa ci baaxam sëñ bi mayee na lu ne dafa mayoon sëñ Mat Jaw Paxa muy doxantu àjjana te ne fii ci àdduna. waaye nee na sëñ Mat Jaw nee na day saa bu doxantoo ba gis këri àjjana yi bu dellusee. day ñëw fi sëñ Tuubaa ne ko. Cheikh bi li nga ko jox ëpp na. sëñ bi ne ko dafa wane da koo liggéeyee. mu ne ko da ëpp na rek mu ne ko lu mu doonoon mu ne ko day def àjjana su ma fa demee bu ma ko wëree ba mu àgg kër bu ma gis. di ko yéen bu ma laajee ñu ne Cheikh bi xaaral ko moom. xanaa moom moo ñu sédd ëllëg mu ne ko ndax am ku ne am na de yéen ñëpp am ngeen. waaw mu ne ko nag dama bëgg nag fa mu teggee tànkam ma teg fa sama bos. sëñ Thierno may nettal bi nee na sëñ Tuubaa ne ko loolu faat na waaye dinañ la may yow nga seen pënd bi. moo tax moo woowoo fa ilaa abil muridiina wa qaa'iduhum ak Cheikh Ibra Fall mox jëli sawi lakyaasi wala an Fall wala ma boobu kii abil muridiina wa qaa'iduhum mais bàyyi murid yi waaw ba noppi di aju wa mat seen moo leen di wa mat ñu ne ko kan la mu ne ki nga xam ne al akyaas wala an Fall maanaam xel mënu ko jàpp raw na xel yi waaw kooku laay wax ilayka ayaaman law dara naasu xiilaka la jaadika naun wa subul ila sabilika yow sa dund ji ñi am na yow sa dund ji